waxaat ku ma dégg. Ousmane Sonko mu sell mi. sama xel ñaaw na ci. asalaamaaleykum yaay. lu la jàmm la. waa kii kan la. Ji Sarr waa Ji Sarr loo bëggoon. man yeewi ma balaa nga yeewu keneen. Bienvenue et si Ousmane vous êtes Sène nouveau sur la notre chaîne, Ousmane n'oubliez yeewi pas ma de balaa. vous abonner et d'activer mu yeewi la la. cloche de yow nga ne notification yeewi. pour ne plus manquer aucune de nos Ah bon? vidéos. kon Ousmane Sène mi moo la yeew. te dafa mel ni Ousmane mu sell mi laa dégg de. Ousmane Sonko mu sell mi. wala li xanaa mbëggeel la jeex na. xel ñaaw na ci. laay laa xam nga solal samay weer pour mën a xool bu baax. waxaat ku ma dégg. Ousmane Sonko mu sell mi. laay laa waaw Adji Sarr mi dawu ci yotaa de. seen doom. waa après bu la yeewee looy bëgg. après ñu àndandoo man ak yow yeewi askan wi. ngeen. après ñu àndandoo man ak yow yeewi askan wi. waa après ci loolu. waa 14 doom yi faatu nag. yàlla leen yàlla xare aljanna. waa Amine yal na yàlla xare àjjana. Bienvenue et si vous êtes Ousmane, nouveau kañ sur ngay notre arrêté, chaîne, kañ ngay n'oubliez pas de bàyyi. vous abonner Adji et Sarr d'activer Sonko la jàpp cloche de yow mi yaa jàpp notification askan wi ak pour ne Sonko. plus manquer aucune de nos yow vidéos. yaay bi justice Sénégal yow la bu fekkee ne loolu la yow yaay dicté justice Sénégal ça on le verra kenn du la tëj. waa Adji Sarr lu dul dëgg bu Bienvenue ñu et tëju si doomu vous êtes aadama. nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas waa de Sonko vous wax na abonner. dëgg. tëj ba dangay dem suite ba te violé def lu leen neex juutal ay xale yu ndaw tëddee leen def lu leen neex ne kenn du la tëj on verra Ousmane Sonko bu fekkee ne duñ la tëj on verra. Adji Sarr mi moo ñëw làmmiñ. waa soxna yow Adji Sarr mi la moom lan moo ko naqari moom ba mu génn wax lii. fel felaale sànnee ko yow lii nga mënta am xolo di dox ci mbedd bi nii naaj bi la tiim aji ji Sarr moom kan moo ko moom. lagara bi buraaca bi xuura bi comprendre mu ba léegi de. wax de aji capal fel felaale sànnee ko yow lii nga mënta am xolo di dox ci mbedd bi nii naaj bi la tiim aji ndaysaan lii moom jar na génn jar na ñu yeewi la waaye yow sax loo koy may. aji maa la may bii capal ndaysaan ca cappal bala. sama xel ñaaw na ci. fel felaale da ngay weng. waa soxna su tax kenn du ko yeewi. yow kenn du la yeewi lagara bi buraaca bi xuura aji ñi la war a yeewi mooy ñi la tëddee ba nga furi ay li ma ëpp na samay nopp moom. aji capal yow xoolal sama zipp bi dama la koy may ak sipp bi. yow danga daan dox saa càmmiñ bëggoo lu baax mu ne. daan wax saa càmmiñ bëggoo lu baax waa kuy aji. aji lagara aji wëyu aji bandi juddu jéeri yaa yàgg xale bi dem ngaay dem dellu si wat waa aji moom ka ca juddu. sa 36 ans yi mat na juddu jéeri aji yàgg na de. damaa jàll ndax parce que sama xel mi danaan. léegi maa ngi def nii leeragut ndax dafa guma choix. waa man damaa bëggoon a laaj. looy laaj Ousmane Sonko lan la bëgg a wax sénégalais yi. li ma bëgg a wax sénégalais yi mooy lii ab complot la. complot boo xam ne ñëpp ñoo ñaaw njort yaakaar ne kenn doo nga mën a ci gannaaw. te du kenn ku dul Macky Sall. ak ku sell ki demoo nga fi waa demoo ko woon. naam dem naa fi 21h. wala lu tax nga fay dem 21h ak fi réew mi tolloon booba. parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage man ma. bis boobu ba nga demee Ousmane lan moo fa xewoon. ante nañu façon séance de massage bu ne. mu ne. ante nañu façon séance de massage bu ne. ba Ousmane dañ ne yow dafa dugg ak ñaari arme maanaam ci leen ba pare doo koy violer ak ndaw si. mus ma faa dugg ba yor ngànnaay rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay. woon nañ ci sax ne. triple nga def. ku mel ni man waaw. dinaa dem ci waaw. boo xam ne wéetuma fa ak nit waaye nu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir léegi xanaa kon kër gi immeuble la. étage du ba kan nga fa fekkoon. dafa nit ak jabaram ak seeni ba après. employé waaw. caméra de surveillance ñëw di fa siif nit benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ba waaw. est-ce que xel mën na koo nangu loolu moom ku sa xel nax rek moo koy nangu. sama xel ñaaw na ci. waaye lépp lu xew ak Adji Sarr la. yow aji saar gàcceel nga sa askan ak say mbokk. yow aji saar kenn xaalis tax moo taxoon nga def ko. wala ay bëlaw. yow aji saar ay tuuma la tamit. na ko yàlla àtte Ousmane Sonko su fekkee ku sell ki moo ko def. yàlla na leen yàlla
wax ji li muy bëree bëri ñett doo nga ko xam muy Adji Sarr Sonko ak yàlla suñu borom nag nekkuñ fi pour su kenn suñ point de vue rek la ñuy wax wasalaam xamoo loolu doon Alma sama fay nation représente koy sama mission au biri peuple ñoo ngi saluer bépp région Dakar Diourbel